Chers frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nous allons aujourd'hui vous parler des règles de la polygamie au regard de l'islam. La polygamie appelée ta'adud zawjat est le fait pour un homme d'avoir sous sa tutelle plus d'une épouse, 2, 3, jusqu'à 4. La polygamie, je rappelle, n'est pas une obligation en islam, mais juste une simple permission qu'Allah subhanahu wa ta'ala a accordé aux hommes censés d'être impartiaux et qui ont les moyens, bien entendu, de le faire. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans le Saint-Coran: فَانْكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ. Épousez les femmes qui vous conviendront en raison de 2, 3 ou 4 épouses. Mais si toutefois vous craignez d'être partiaux, ne dépassez pas une seule ou des esclaves en votre possession. Chers frères en islam, 2 enseignements majeurs sont à tirer à travers ce verset. Premièrement, que la polygamie en islam se limite seulement à 4 épouses et pas plus. La preuve, le prophète Muhammad alayhi salatu wasalam avait dit clairement à l'homme qui s'était converti en islam et qui avait sous sa tutelle plus de 4 épouses, il lui avait clairement signifié ceci: Ikhtar minhunna arba'an wa turk al-bawaqi. Choisis-en 4 et libère le reste, pour dire que la polygamie en islam se limite à 4 épouses et pas plus. Le second enseignement que l'on peut tirer à travers ce verset est que l'impartialité est la condition sine qua non de la polygamie. Par conséquent, tout musulman qui ne peut pas établir l'impartialité, l'équité et la droiture entre des épouses n'a pas le droit d'opter pour la polygamie. Sinon, il va désobéir, voire transgresser les lois établies par Allah subhanahu wa ta'ala en matière de polygamie. Pour juste dire que la polygamie ne signifie pas avoir une nouvelle épouse et abandonner les autres. Elle ne signifie pas non plus épouser des femmes et leur porter préjudice, ou de les mettre dans des conditions dérisoires ou misérables même. La polygamie telle que nous la concevons, chers frères en islam, n'est pas non plus le fait de suivre sa passion ou ses désirs. Et il faut oser le dire, c'est à cause de pareilles attitudes que la plupart de nos dames détestent aujourd'hui la polygamie. Nous devons savoir que l'islam autorise la polygamie, mais avec des règles claires et bien définies. Des règles que le polygame doit respecter à la lettre pour être en phase avec les orientations de son Seigneur Allah subhanahu wa ta'ala. Et parmi ces règles, on peut citer entre autres, premièrement, le traitement équitable des différentes épouses. Autrement dit, de les mettre toutes sur le même pied d'égalité, en matière de pension alimentaire et autres, et quelle qu'en soit également leur position. Il ne faut pas se dire que c'est ma 4e épouse ou mon tako, comme nous l'appelons en Wolof, que je ne vais pas remplir mes devoirs envers elle. L'islam, je rappelle, ne fait pas de différence, n'est-ce pas, entre tako et épouse. Elles sont toutes considérées comme des épouses légales. Par conséquent, l'époux doit les traiter équitablement sur le même pied d'égalité. Deuxième règle, le polygame doit partager équitablement les nuits à ses différentes épouses. Il n'a pas le droit de passer 2 nuits chez une épouse et une chez l'autre, ou de passer les jours, les nuits si vous voulez, des jours ouvrables chez une épouse et les week-ends chez l'autre, sauf en cas de contrainte et après concertation, bien entendu, avec les autres épouses. Donc le partage des nuits doit se faire de façon équitable et juste. Troisième règle, le polygame n'a pas le droit de mettre les pieds ou d'aller chez l'épouse qui n'est pas à son tour, sauf également en cas de force majeure. Par exemple, on vous déclare que votre fils ou votre épouse est malade. Dans ce cas,
vous êtes autorisé à s'y rendre et de retourner immédiatement passer la nuit chez celle, n'est-ce pas, qui est à son tour. Quatrième règle, si le polygame tombe malade ou que son état de santé ne lui permet pas de se déplacer pour passer, bien entendu, la nuit chez une des épouses, il peut rester là où il est jusqu'à ce qu'il soit complètement guéri, mais après concertation, bien entendu, avec les autres épouses. Cinquième règle, le polygame doit éviter d'avoir un penchant manifeste sur une de ses épouses au point de léser les autres, comme nous le voyons la plupart du temps. C'est vrai, en tant qu'humain, on ne peut pas faire régner la concordance entre ses épouses, quelle qu'en soit la volonté. Mais l'important est de ne point, n'est-ce pas, le manifester. Manifester au vu et au su de tout le monde que vous aimez ou vous préférez telle épouse par rapport à telle. Cela ne se fait pas, chers frères et sœurs en islam. Allah nous le dit, subhanahu wa ta'ala. وَلَنْ تَسْتَطِيعُوا أَنْ تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةِ. Vous ne parviendrez jamais à faire régner la concordance entre vos épouses, quelle qu'en soit sa volonté. Toutefois, ne vous laissez pas emporter par vos penchants au point d'en léser une complètement. Et il faut le dire, c'est de pareilles attitudes que nous constatons aujourd'hui chez un bon nombre de polygames. En général, ils manifestent de trop, n'est-ce pas, leur penchant à l'endroit de l'épouse qu'ils aiment le plus, et parfois même, il y a des hommes qui n'hésitent pas à déménager complètement chez la nouvelle épouse, abandonnant les autres avec leurs enfants, ce qui constitue un fait grave au regard de l'islam, un fait que l'islam fustige et condamne, et tout homme qui se comporte de la sorte, le jour dernier, il sera ressuscité avec un corps traînant de côté. Le prophète Muhammad alayhi salam nous le dit. من كان له امرأتان يميل لإحداهما على الأخرى جاء يوم القيامة يجر أحد شقيه ساقطا أو مائلا. Celui qui a deux épouses et qui a un penchant manifeste pour l'une plus que l'autre sera certes ressuscité le jour dernier avec un corps traînant de côté. Donc, chers polygames, évitez de déstabiliser votre foyer en adoptant de pareilles attitudes. Sixième règle, si un musulman polygame a une nouvelle épouse, l'islam lui autorise de passer une semaine ferme chez elle, s'il s'agit bien entendu d'une femme vierge qui n'a jamais contracté de mariage, et 3 jours fermes pour celle qui s'était déjà mariée. Le prophète Muhammad alayhi salam nous le confirme. Lil bikri sab'ata ayyam wa li tayyibu thalatha thumma ya'udu ila nisa'ihi. Passer 7 jours à partir du premier jour du mariage avec son épouse s'il s'agit d'une femme vierge, et 3 jours seulement s'il s'agit d'une femme qui s'était déjà mariée. Septième condition, le polygame doit s'abstenir de relater ou de divulguer la vie privée de son épouse à ses coépouses surtout. Une attitude que l'islam condamne fermement pour un homme. Une attitude qui a fini aujourd'hui de déstabiliser bon nombre de ménages. Une attitude également fréquente chez les polygames. Si vous êtes chez une épouse, vous lui jetez des fleurs en traitant l'autre épouse de tous les noms d'oiseaux, dans le seul but d'être accepté pour avoir une bonne assise auprès d'elle. Une attitude indigne et irresponsable. Donc, chers frères et sœurs en islam, nous voilà au terme de notre rappel. Merci et à la prochaine. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. seen mbokk Imam Mokhtar Ndiaye moo dellu si leen ndaye biir ci waxtaan yi muy am ak yéen saa su nekk. incha allah sunu tomb waxtaan tey gannaaw atte fase yi tey dañuy ñëw ci wàllu polygamie. wàllu polygamie nu koy wax ta'addudu zawjaat, te mooy góor gi am lu ëpp benn soxna.
moo xam ñaar wala ñett la wala ba ñeent. mbokk jullit yi lii di wàllu polygamie wax dëgg yàlla dafa nekk mbir moo xam ni islam moo ko yoonal. islam moo ko yoonal ci bépp góor goo xam ne yàlla may na la kattan ci nga mën a yor soxna, waaye tam may la ci kattan tamit nga mën a fexe ba ci wàllu jikko rawatina nga mën a doxal maandute ci soxna yooyu nga yor. boobaa loolu islam moo ko yoonal ci yow, waaye nu jàpp ni kat lii di polygamie nekkul farata ci l'islam. du obligation la, waaye luñ la may la rek, luñ la yoonal ci yow la, may la ko ci kaw fekk nga mën ko attan ko nag. parce que bu leen fàtte ni islam lépp lu mu tëral tam day fekk nit ki am ay conditions yoo xam ne remplir na ko. te ci wàllu polygamie conditions yi mooy benn nga mën ko, ñaareel ba tamit na nga maandu tamit ci diggante ñooñu nga xam ne ñoom ngay jenc. moo tax boo delloo ci alquraanul karim sunu borom mu ni fankixu ma taaba lakum min annisa mathna wa thulatha wa ruba fa in xiftum alla taadilu fa waxida aw ma malakat aymanukum. yàlla mu ni jenc leen ñi nga xam ne bëgg ngeen leen, tey nanu ci yéen ci jigéen ñi, na ngeen leen jenc, moo xam ñaar la wala ñett la wala ñeent. bu fekkee nag ñooñu nga jenc nag ragal nga ni mënoo doxal ab maandute gu mat sëkk ci seen diggante ak njub, booba amuloo droit di dépasser benn jabar. kon dañuy jàngat ci aaya bii ni polygamie moom ñeent la yam. kon wàllu taadudu zawjaat muy ñeenti soxna la lislaam maye, bu ko ëppee day xaraam. la koy firndeel nag mooy benn waay dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaam tuub dugg ci lislaam, te fekk avant muy tuub diine ga mu nekkoon yoroon na lu ëpp ñeenti soxna, waaye ba mu tuubee rek yonent bi daf ko ni ixtar minhunna arbaan watruka albawaqi. soxna yooyu nga yor tànn si ñeent, ñetti des nga libéré leen, bàyyi leen nu dem. pour wan leen ni polygamie ci lislaam ñeenti soxna la yam, waru ko ëpp. ñaareelu jàngat bu ñu jàngat ci aaya bi mooy li nga xam ne mooy maadute ak njub, moom mooy condition bi nga xam ne mooy tax nit mën a dugg ci polygamie. kon bu fekkee nit ki mënoo juboo maanduwoo, amuloo moyen, amuloo kattan, boo duggee ci polygamie daana ko ay bàkkaar rek ngay jural sa bopp, ak tooñ, ak gàddu ay àq tamit. te àq nag wax dëgg yàlla ku nekk war na ko daw, rawat na ci wàllu sëy. moo tax jullit bi bu la wóoree ni mënoo doxal maandute, mënoo njub ci diggante soxna yi nga jenc, boobaa amuloo droit di opter li nga xam ne mooy wàllu polygamie. polygamie nag comme niñ ko jàngate ñun ci sunu société bokkul ak ni ko islam jàngate. mbokk yi, polygamie du am jabar ju bees ñekki des nga bàyyi leen, déedéet, comme ñu bëri ñu koy defee. polygamie tam du am jabar ba noppi di leen teg ci ay conditions yoo xam ne yu metti la, conditions yoo xam ne yu dérisoire la, conditions yoo xam ne wax dëgg yàlla metti na lool, di leen toroxal sax faf. polygamie tam mbokk yi du topp sa bànneexu bakkan comme ñu bëri ci góor yu ñu koy jàppe ni daal sa bànneexu bakkan rek ngay topp. ku rafet nga takk, bu la neexee nga bàyyi, bu ëllëgee nga wuti keneen bàyyiwaat, déedéet. nanu xam ne polygamie yàlla daf ko yoonal pour nit ki dugg ci jaamu ci yàlla, ci kaw bu fekkee conditions yi remplir na ko, matal na ko. moo tax islam ci boppam nga gis ni mu def ay conditions ci wàllu képp koo xam ne ngay dugg ci polygamie. te bokk na ci conditions yooyu mooy soxna ya nga yor na nga leen traité ñoom ñëpp équitablement, yamale leen ci lépp, yamale leen ci yëpp, bu ci gënale kenn ci kaw keneen ci wàllu dund ba ak lépp loo xam dafa aju ci wàllu ci seen wàllu nekkin. ak nag seen position lu mu mën a toll, moo xam premier bi la wala deuxième bi wala troisième ba ci quatrième bi, ñoom ñëpp ay soxna lanu, da nga leen war yamale sur même pied d'égalité, doxal mande seen diggante.
bul topp sa bakkan rek naan kii kat sama ñeenteel la wala sama taqoo la comme ni koy waxe ba duma matal condition yi nga xam ne islam tëral na ko déedéet. nit ki dès l'instant nga takk ko rek moo xam lu mu mën a doon kooku jabar la ak yi wax ci yow da nga ko war a jëmale ci moom dundal ko sàng ko wodd ko toppatoo ko sa kéemtalaay kattan. kon soxna yi nga yor il faut nga yemale leen sur même pied d'égalité moytu di gën a lente ci ñenn jëmale ci ñeneen. ñaareel bi bokk na ci règle polygamie yi mooy fexe guddi yi nga yemale ko ci maanute ci diggante seen diggante ñoom. ay looyi foo ay ñaari fan bu fekkee ñaari fan ngay def fu nekk na nga fa def ñaari fan bu fekkee ñetti fan ngay def fu nekk na nga fa def ñetti fan waaye def fii ñaari fan def fee semaine wala def fii weer wala bàyyi nga ci des loolu du maandute loolu góor gu nekk war nga ko moytu. lu dul nag nga nekk nag ci ay cas de contrainte loo xam ne ngant am mu mel yow Ndakaaru ngay liggéeyee te sa jabar ma nga am beneen soxna boo xam ne ma nga ci àll ba wala ca village ba kooku boobaa loolu ngant la bu dee ngant moom loolu islam nangu na ko. même bu dee ci biir dëkk bi sa liggéey mayu la ko fekk nga nekk ci ngant islam moom lu muy nangu la ngant lu taxaw islam lu mu nangu la waaye am maa topp sa bànneexu bakkan rek tuxu ca kale bàyyi nga ci des loolu moom wax dëgg yàlla bàkkaar bu rëy la. kon wàllu partage guddi yi muy nuit yi ay loo yi loolu da nga ciy waxtaan ak soxna yi. bu fekkee ñaari fan nga ñuy def nga def ñaari fan fu nekk bu fekkee ñetti fan ngay def fu nekk nga def fa ñetti fan bu fekkee semaine ngay def tam nga def fa semaine loolu daal ça dépend ci waxtaan la ba juboo waaye bis bu nu waxtaanee ba juboo la nu tënk rek na nga ko respecté. ñetteel ba ki nga xam ni polygame la yor ay soxna yu limu kooku amul droit di dem wala di teg tànkam fa nga xam ne ayewu fa lu dul ngànt tax. ayewoo fale lan nga fay wuti lu dul nag ngant gu rëy tax lu mel ne ni dañ la déclaré ni sa doom wala sa soxna dafa feebar booba am nga droit dem fa toppatoo leen waaye nga dellu si waat fa nga xam ne foofu nga ayee. kon kër gi nga xam ne ayewoo fa kooku waruloo fa teg sa tànk waruloo fa dem lu dul nag ngant tax comme moo wax léegi. même islam sax daf lay jàngale tey boo yoroon ñaari soxna tey nu dëkk ci benn kër dend néeg ñoom ñaar nga ayee ci soxna si fàtte sa kurus ci beneen néegu soxna sa taxawal ci buntu ba ni ko jox ma sama kurus wala jox ma sama mbaxane waaye bul dugg pour wane ni rek islam maandute gi nga xam ne teg na ko ci wàllu polygamie. ñeenteel ba tey bokk na ci règle yi bu fekkee yow polygame bi da nga feebar wala sa yaram neexul ba nga xam ne mënoo déplacé wu islam may na la nga toog ke soxna sa nga xam ne fa nga feebare nga toog fa ba wér ci kaw na nga waxtaane ka ak ñeneen ñëpp. waaye nag comme da nga feebar mënoo déplacé wu soxna itam noonu am esprit compréhension boo xam daan la comprendre ba xam ne kat sa wér-gu-yaram ak sa kattan mayu la ko nga toog ca ka nga nekk ba wér soo ngay continuer ay looy ndax loolu ngant la. bokk na ba tey ci règle yi tamit moytu di jeng jëmale ci kenn jeng ci kenn ci ñaareel ba ci ñi ci des wala ci ñetteel ba wala ci ñeenteel ba bàyyi ñi ci des ba ñëpp xam ne da nga jeng loolu tam lu jar moytu la. dëgg la nit ci boppam xolam fokk mu am fu mu féete waaye boo amoo droit di ko fésal li am solo mooy na nga doxal maandu ci seen diggante ba bul gënale kenn ba ñëpp di xam ne kat yow kii nga gënal kii nga jël gënale ko ci kaw ñi ci des. yàlla ci alquran gis nga walan tastati'u an ta'dilu bayna nisaa nee na góor ñi mënu leen doxal maandu ci gu mat sëkk mënu leen ko doxal ba tax na kon nee na waaye itam bu leen jeng tamit bu leen jeng gu fes. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku am ñaari soxna ba noppi wala lu ko ëpp sax nekk ci polygamie jeng jëmale ci ka ca des nee na bu ëllëgee yawmal qiyaama di nga dekkee ab wet paralysé ci wet ba ñëpp ku la gis xam ne kat yow ku jengoon nga ku ñàkkoon maanu nga. ba tax na kon wax dëgg yàlla nañuy doxal maanu te ki diggante soxna yi. bokk na ci condition yi ba tey ci condition polygamie bu fekkee na nga am ay soxna yu limu yàlla may la benn bu bees moo xam ñaar nga amoon nga am ñett wala nga am benn am ñaar wala nga am ñett am ñeent nee na ku bees ki islam may na la nga def ca moom semaine bu fekkee kooku jànq la mosul sëy. bu fekkee jeeg la nag mos na sëy nga def fa ñetti fan su ngay continuer sa ay loo
kon yow waa ji boo fekkee da nga takk soxna su bees fekk yaa ngi nekkoon ci am nga kenn ba noppi nga takk soxna su bees mën nga dem ci moom nga def fa une semaine ferme muy juróom-ñaari fan bu fekkee ndaw sa jànq la mosul sëy wala fekkee ndaw si mos na sëy nag nga def fa ñetti fan soogay dellu si nag respecté sa ay looy loolu islam faveur la bu mu la may moo tax yonent bi mu ne lil bikri 7 ayyaam wali tayyibu 3 summa yaudu ila nisaihi nee na ñeel na jànq bu nu takk bees jëkkër gi def fa juróom-ñaari fan bu dee ab jeeg nag mu def fa ñetti fan soogay delluwaat ci ay soxnaam respecté ay looy bokk na ci condition yi ba tey polygame bi tam na téye làmmiñam moytu di nettali li nga xam ne mi ngi dox ci diggante ay soxnaam rawat na di ko nettali yeneen soxnaam loolu lu xaraam la lu jara moytu la di jikko yoo xam ne islam daf ko ŋàññi lool mooy boo demee ci premier ba di nettali ci ñaareel ba wala dem ci ñaareel ba di nettali ci ñetteel ba loolu bokk na ci liy tas kër bokk na ci liy déstabiliser li nga xam ne mooy wàllu polygamie kon daal góor gu polygame la islam sant mooy nga tëj sa gémmiñ téye sa làmmiñ bañ di nettali rawat na ci diggante soxna yi soxna su njëkk ci bu mu xam lenn ci ñaareel ba bu mu xam lenn ci ñetteel ba bu mu xam lenn ci ñeenteel ba yow daal fooy aye daal demal nga aye fa def na nga fa war def taxaw na nga fa war taxawee dellu ci ñettees nga moytu nag di nettali ndax nettali googu nag bokk na ci liy tas polygamie mbokk yi yanan yàlla may dégg ak topp aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwa ghafurur rahim. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.